ay ci tribune yéen kaay ba tey ñëw ci président Macky Sall wax na muy recruter fu mu nekk nii mi ngi xool ci opposition bi ay maire ya muy ronki cette fois-ci nag opération de charme bi fu mu ko yóbbu moo di jot naa recruter kii di Gaydel bu Sagata ak Assane Dia maire bu Yewwi sa Bambey donc ñaar ñi moom jël nañu seen i valise ñëw nañ déposé ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ba tey yéenekaay bi ñëw na ci la nga xam ne moom moo xew sa pas yi ba tey tribune yéenekaay benn médecin bu nga xam ne nii dafa bañ ne du faj kii di Moustapha Cissé gannaaw ba mu amee ak cong ba noonu la ñàkkee bakkenam moom nag li nga xam ne moo di médecin bi nekkoon sur place dafa xam ne moom mënu ko woon a jël en charge mënu ko woon a faj ani fu mu ko wéer ndax matériel moo fa amuloon mais xanaa premier soin au moins mën nga ko def ci nit ki damay bañ a commentaire waaye nag su ma neexee sax yéenekaay bi en tout cas ñëw na ci ba noppi di xam ne kon toute la région médicale de Fatick fu mu nekk nii dañoo mer ba fut ndax li nga xam ne moom moo fa am démb dañoo génne il a fallu takkader yi ñëw dalal leen ngir ñu mën a delluwaat seen i kër ndax li fa xewoon dafa metti trop. ñu ñëw ci benn 10 milliards bu nga xam ne ni duggaat na suñuy gafa duggaat na de bii paa nag suñu dëggante la waa Canada donc joxaat nañ ñu élage 10 milliards bu nga xam ne nii dañuy taxaw ci crise alimentaire bi. waaw beneen 10 milliards xam na bii nag moom transfert démb 8 transfert laa waxoon bii moom dañ koy def cash transfert la wala lan wala dañ koy jënd macaroni. macaroni ak ginaar ak pomme de terre jox ko askan yi ak nen. Abdoulaye Diouf Sarr nee na nag wax fa dëgg neex yàlla bu ñu jël lépp daal di ko koy këpp nañ waxante dëgg fii ci wàllum santé nag liggéey nañu fi liggéey bu am solo bu ñu jël faute bu nga xam ne nit moo ko def bëgg ko teg ci état. rapport bi li mu wax moo di négligence moo rey Astou Sokhna kon nañu yem ci négligence bi buñ ko tamaale ndëmb moom Abdoulaye Diouf Sarr démb loolu la xamle le témoin da ci dikkaat le témoin nee na santé énergie ak transport rawatina ci TER bi démb jàkkaarloo nañu wax taskatu xibaar yi rawatina askan wi Abdoulaye Diouf Sarr nee na système sanitaire bi fii ci réewum Sénégal modèle la ci espace UEMOA ay royukaay lañ bu dee wàllu wér-gu-yaram moom moo ko wax Mansour Faye nee na TER bi de waaw looy ree mën nañ nekk ay royukaay di Sénégal lu mu sogg daan ko ci wàllu wér-gu-yaram ay waxu goro buy bot doomam moom bu waaw mais nee na ndam lañ am santé wala mu ne kaña buy sàcc Mansour Abdoulaye Diouf Sarr nee na système sanitaire bu Sénégal royuwaay la ci espace UEMOA waaw système bi royuwaay la mais nga benn bi du royukaay ak dox dëgg man gars yi lu ma wax rek ñu teggi teg li moo tax gars yi naan maam bay benn la bokk doxalin gi le texte est très cool pour xam nga lu tax neexu leen faral nag yéen xam nga lu tax mu wax loolu parce que Sénégal yàlla may na ko ay borom xam-xam ci lu jëm ci wàllum santé jëlal Maroc fii ne ay doomam di jàng see jëlal Mauritanie ay doomam fii ne ñuy jàng see fii lañ leen di fa ñeneen ñi nekk ci sous région bi yëpp fii ne ñi ñëw di sàkku si xam-xam mais yow sàkku si xam-xam ci dëkk boo xam te ne nii système sanitaire ba moo gën a feebar ñi nga xam ne ñooy ñëw di fa faju ça pose problème donc y a un problème de management démb tamit ñetti doomi pendanaar yi doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi Sophie Gladima la bokk gannaaw ba Mansour Faye waxee na ñetti weer la ñu exploité gum TER bi ñetti milliards la ñu am moom wax na ko nëbbatuwul Sophie Gladima moom it El Hadj ni ñu ko doon sàkk ko wax na nee na livraison première baril pétrole ak gaz yi 2023 lay doon 2023 moom wax na moom kii di waaw moom wax si dara lu bees de. Vox Populi 2023. doo wax ñëpp xam nañu. waaw léegi dootu joxe na 2023. waaw mais dama la waxu fi lu bees. man soo lu ñëpp xam man soo wax na ci accident yi. accident Mansour Faye waxu ci accident yi TER bi rek la doon wax non jot na laa ci accident yi je pense mais yéen a kaay dañ ko accès si TER bi. ak moom TER bi lañ ko dégg. war nañu jàngat bu baax lan la sóor a wax ci accident yi. waaw fu mu nekk ñëw na ci bu baax na ci waaye nag gars yi xam nga dañu cuqati rek leen intéressé moom 3 milliards yi leen intéressé sunu gafa gi 3 milliards moo ci nekkagum Vox Populi dafa ñëw ci président Macky Sall ndax nag jamono ji ni muy ronkee ni ko foofa na di waxee ay maire ci opposition bi ndax moo ko fi waxoon nee na bien boo ngeen xaar am na yeneen maire yu war a ñëwaat déposer seen i balition mu mel ni kon maire bu Yewwi Askan Wi bu Bambey moom nag jot nañu ko dalal ca palais ba xam dafa doon ndogu si xam lu mu manti doon waaye dalal nañu ko nag moom démb la ñu ko dalal fekk si na ña nga xam ne moo nekkoon ay ñooñam démb ay camarade am démb yu APR donc moom fësal na ko maire bu Bambey bu Yewwi Askan Wi enfer Dakar waa embouteillage sauvage et chaleur trafic boys yi wax nañ ko sànq papa di mu koy wax heure bii la embouteillage bi di tàmbali fii ci diwaanu Ndakaaru tàng jëpp ci weeru koor wi ñu nekk du ñàkk préparatif fête yi moom moo ko waral ñu ñëw ci le vrai journal nag dafa ñëw ci yokkuteeg njëkk yi ñu ngi ko doon wax sànq jëm ci yenn produits yi gisatuñ ko dafay ñàkk ci marché bi ak préparatif Korité bi nee nañu nag les signaux d'une Korité compliquée
élage nee nañ korité bi ren ji dana metti lool dana saf-saf ndax nag ginaar boo ko gisee ñenn ñi ñu ngi koy gis mais njëkk yi peut-être moom mooy cher wala ñu jaay la ko ginaar bu ndaw benn 3000 3500 2 kilos yi mi ngi ci 4000 4500 donc nee nañu metti na lool ci góorgóorlu bi nga xam ne yéen déjà sax bokk na ci 542 000 personnes yi war a jot seen i transfert ñu war leen a jàppale ci xaalis boobu donc ñoom ñu bëgg korité nii dana metti njëgal ndawal li moom bul laal ndax yëpp yokku moo xam bu xar bi wala bu nag bi. xar kilo. 4500. ah mu ngi si 4300 4500. junni la jëm. ok fu nen bi ñu baxal di jaree léegi 150 xaw ma 125 kon ginaar ndawal li matul wax. train express régional 5 millions 500 mille ay usagers ñoom ñoo ci dugg ñooñu ñëpp bi ñu passé xam na am na ñu doon burle donc ñu ngi toll ci 3 milliards. ci li ñu xam ne moom lañ liggéeyagum ci téeméeri fan yi nga xam ne TER bi moom la def fii ci réewum Sénégal. ñu jàll ci le gouvernement bi nga xam ne face à la presse ñoom nag démb ñetti doomi Penda Naar yi bokk na ci it ñeenti doomi Penda Naar yi ndax Omar Gueye nii ma nga ca woon moom it ñoom nag jàkkaarloo nañoo taskatu xibaar yi wax nañu bu baax na ku si nekk sa domaine jéem nga défendre li nga xam ne peut-être ñenn ñi neen l'indéfendable mais ñoom jéem nañu défendre daal wax nañu askan wi la nga xam ne ñoom moom la ñu liggéeyagum ak fii la ñu toll fii ci réewum Sénégal muy Mansour Faye mi ñu dénk TER bi Sophie Gladima borom énergie wax nag Abdoulaye Diouf Sarr borom wér-gu-yaram ñoom ñooñu jot nañu nag waxtaan ci seen biir ak taskatu xibaar yi ñu waxtaanee it Yewwi Askan Wi mi nga xam ne mu ngay accélérer la cadence jëm ci investir élection législative yi ak ñaari photo yu Ousmane Sonko ak bu ki nga xam ne moo di Khalifa Sall ñu ñëw ci bokk gis-gis ak buntu bi ñoom it nag soo mayul ci biir suuf saa ñu ngay xam ne ni dañuy taxawal seen coalition. léegi ana photo Malick Gakou. boole ñu si Malick Gakou de. ñoom waaye Yewwi Askan Wi ñu ngi accéléré cadence bi en tout cas ñaari photo yi lañu andi. Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Khalifa Sall. mais. waaw fu mu nekk nii investiture yi neñ daal. mais bu ñu bëggee dañu koo téye di jéem a doxal. ah. bëggoon naa ne vraiment source a wax ma ana Malick Gakou. source a. après ngeen wax ñu lu tax boole leen ci photo Malick Gakou dégg nga waaye géej waaye maire honoraire waaw moom lañ koy bëgg a taw beneen coalition boo muyul dana judd de muy si diggante bokk gis-gis grand contre petit bu Pape Diop ak nag buntu bi voilà loolu coalition yi jamono ji bari na lool mais nuyu baax Abdourahmane Diouf borom awale doomu Tëngéej bi coalition 0 plus 0 égale 0 rek buntu bi ak bokk gis-gis Pape Diop day pesé waaw 0 plus 0 égale 0 Pape Diop day pesé Pape Diop day pesé de coalition 0 plus 0 égale 0. ministère des finances coalition gëm sa bopp nag fu mu tolloogu ñu ngi ci waxtaan bi instant bi si investiture yi ak dajale signature yi wala ñu ngi jokkoo tiñal Macky ba tey. ba léegi. ministère des finances jamono ji kon ña nga ci ak nag benn fonctionnaire bu nga xam ne nii ñàkk na benn immeuble 250 millions. santé carburant. loolu mooy terre ah. ma ne ay waay sàmm ab ministère des finances lañu ci benn fonctionnaire boo xam ne nii ñàkk na benn immeuble 250 millions. fonctionnaire bu am immeuble 250 millions. c'est ça le Sénégal. fii ci Sénégal nan la ko ñàkkee. salaire bi ñaata la. non fonctionnaire. léegi après dinaa ñëw gëstu xool. un fonctionnaire ni mu ñàkkee li nga xam ne moom mooy. mais fonctionnaire mën na am loolu. wërsëg du salaire. fii ci réew mi am na ngay investir est-ce que nekkul woon éleveur est-ce que nekkul woon ak. am ay ci parallèle mais nag fii fonctionnaire u Sénégal gii. est-ce que activité parallèle kii bëriwul de ñi ci bëri. ñi ci bëri fonctionnaire mën na am ay laaduma. waaw mën na am ay nag. mën na am beneen activité parallèle dafa am ay journalistes yoo xamante ne dañuy jaay ginaar. waaw ma kay waaw maa tey waaw maa tey. am na waaw am na taaba mais moo gën nag dërëm di tibb ci. fonctionnaire bi si doon na taaba. waaw mais fonctionnaire am na wër activité parallèle loolu moo tax ma daganal li mu def moo tax ma ni. fonctionnaire mën na nekk fonctionnaire et du ko teel. il y a fonctionnaire et fonctionnaire. ok non dafa am yoo xam ne fonctionnaire boo xam ne dañuy sàcc. waaw exactement. un fonctionnaire peut encaisser. am na ñoo xam ne dañuy sàcc. waaw. c'est que Fabrice xoolal gros mot. l'observateur dafa ñëw. waaw moo de loolu waaw. voilà dégg na. am na. bu l'observateur dul woon càcc gi OFNAC du fi OFNAC du fi. CREI mi ngi fi OFNAC mi ngi fi. ak rapport IGE ñaata nit dañ fi te à chaque fois tam ñu am nañu épinglé. waaw ak Cour des comptes. waaw ak Cour des comptes à chaque fois ñu épinglé nit. wax que ne lii nga def aja l'observateur dafa ñëw ci génn ak àdduna kii daal ci soxna sage-femme yi wax nañu sage-femme yi nga xam ne ñoom la ñu téye joxoñ leen baaraam ci mbir yi ASN ci la bokk
nee na je l'ai suivi de près malheureusement moom dafa fàtte mentionné ci dossier am yenn ci ay données dafa fàtte. xam nga mentionné. yenn ay données ci dossier bi. xam nga dossier bi boo ko xoolee te gisoo ne kii dañ ko war a defal salarié dañ ko war a defal kii dañ ko war a defal dañ ko war a defal. fee foofu na taxaw démb lu ma la. y a quelque chose qui. keneen ki NK Lo. waaw nee na bu fekkee seringue bi ak tuyau bi dafa détaché wu ci soxna si c'est parce que moom ni mu doon métti bi ni mu ko jàppee woon mu doon tourné. ak tourné waat di wëlbati ko bëgg ko dimbali. te kenn jàppale ko nee na peut-être ni mu doon bougé noonu moo tax mu deñ waaye du si ñoom parce que booba tension mu ngi wàcc. waaw mu ngi étouffé te ku nekk xam nga ni ku nekk ci salle ñu defal perfusion boo commencé étouffé da ngay jàpp affaire yi di xëcc bi salle bi doo ko tay parce que douleur bi moo lay poussé. donc xam nañu ko. am na ko wax ne tamit sage-femme bii di P Jack moom moo rédigé certificat de décès bi. amul signature. parce que jëkkëram ci boppam moo yàkkamti woon jot néew bi. bu constaté décès bi. amul signature. waaw constaté décès bokkul ak certificat médical. lu gaay yi définir genre de mort. lu gaay teg El Hadj teggi. El Hadj 8h jot na léegi dañuy dem ci la nga xam ne moom la ñu doon waxtaanee tës te xam naa dañ ci ñëwaat. mooy dañ doon li ñu doon jortu démb. waaw ci mbirum Anta Ndiaye xale bi. waaw xam nga ñu ngi ko doon junj Mamadou Fofana ak yow ak man ak Mantu. waaw nee nañ téye mbuub mii. xam nga mooy cousine ba. waaw nee nañu moom ci boppam moo téye woon tànk yi. waaw. di ko dóor jamono jooju nga xam ne mëmëm. mooy far bi mu ngi ko xoj. yéenekaay bi Libération loolu la joxe. elle a participé ci rey bi. waaw wax naa la nee na moo téye tànk yi. di dóor di dóor téye tànk yi di dóor. kee xoj ko ba xale bi sedd. ok gamine bi moom xale bi jigéen bi Anta Ndiaye nee na ñu li tax ñu def ko noonu def leen bett ñu doon sëy. waaw. loolu moo ci la ñu waxoon démb kay kii dama ko commenté léegi damay bàyyi bi xanaa nangu ngeen kon. non il faut ma delluwaat sama plan lii dama ko commenté léegi. moo am 12 ans cousine bi doon génn ak moom. 12 ans gis nga. te ba pare li ci gën a grave mooy cousine bii nii moo njëkkoon may mëma magu Anta Ndiaye. moo ko may. xam nga démb la may mais démb da doon génn ak magu xale bu ñàkk bakkanam cousine bi mu doon sekkal te xale bi bett leen moom moo ko may. léegi bu ne xale bi bettee. ah waaw dañuy bañ mu wax. ñoo fekk ñu bañ mu wax yéenekaay bi loolu la wax. waaw démb am na ci famille ji ñu ma woo xam ma famille tee mbuub la xam ma kan. ñeneen xam naa dinañ leen dégg tey tës. waaw parce que affaire ngoro yi ñu doon wax naan ay sëyax yooyu loolu lañ bëgg démentir. am naam amul. de toute façon bu ñu ko démentir toroxal seen bopp de parce que Libération mi ñu wax kenn du ko. dinañ ñëw ci tës bi tey tës ku ko daal. tey ku ko tës bu ñu ko waxee toroxal seen bopp ba ci kanam à tout à l'heure. jaajëf. jaajëf Fabrice Ngema ma jooy jàpp Fabrice Ngema mu nekk daa kees. dañuy xool. voilà mam ci kanam tuuti incha allah li gën a fës ci bopp xibaar yi di nga ñu ko faram fàcceel dinañ wax ci appui bi nga xam moom lañ jagleel famille seen loxo jotul seen ginnaaw nguur gi nee nañu ñeent fukk ak ñett la génn ci ay milliards ci francs CFA ngir dimbale ko juróomi téeméeri junni ak ñeent fukk ak ñaar ci ay njaboot 542 000 familles dañu fas yéene jox boobu leen ndimbal loolu di wane jafe-jafe yu askan wi jànkuwanteel mais dafa xaw a doy waar bu ñu sukkandikoo ci Souleymane Astou Diagne économiste la mi xalaatee naneen surtout ci transfert d'argent boobee nga xamante ni bi itam benn plateforme la bu laaj ñu poser ci ay questions ñu wax itam ci immigration clandestine finalement ka doon yóbbu xale ba faatu woon di Modou Pouy ca bitim réew ci immigration clandestine Modou Pouy lu tudd daa dawoon nag jamonoy coow ya mujj nañ koo jàpp ni ki démb section recherche bu Saly ñoo ko teg loxo ma nga dëkkoon ci quartier Tefes xibaaru sport dinañ ci dikk ak yéen lëf ndax képp ko yéene kaay yi ñu ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye maam ma bàyyi la nga faram